Assalamu alaikum mbokk yi ma ngi nuyu ku nekk turam ak santam man maa ngi tudd Serigne Fall président mouvement jeunesse en marche bu yëmbal sud tey dañ fee ñëwoon def délégation seet ci kilifa bu mag ñu naan ko Thierno Moussa Sow mi nga xam ni moom moo ñu teewaloon ci suñu un an d' existence mouvement bi ñu tuddee ko jeunesse en marche ñu gën kaa xam ci Diem donc Diem dafa célébrer un an anniversaire am ànd ci kilifa gi mi Thierno Moussa Sow mi nga xam ne moom moo ñu fekkoon ba Thiaro yi ñu gën kaa xam ci yëmbal sud ànd ak ñun ci suñu cérémonie officielle bi ñu doon def pour wane ni suñu liggéey ak un an yi nga xam ni def nañ ko ci wàllum développement donc balaa maa sori damay présenter équipe bi nga xam ni moom laa àndal ànd ci mon ami mon frère monsieur Momarka ànd ci ku ñuy wax aussi Mbaye Ndour ànd ak Moustapha Djiba ak Mansour man ki Mangone ñu gën kaa xam ci zet donc ñun ñoo ñëwoon tey en tant que ay jeune en tant que aussi ay jeune entrepreneur jeune leader ak jeune cadre ñu ñëw pour waxtaan ak kilifa gi pour won ko suñu mbégte mbégte bi mooy Thierno Moussa dafa bàyyi léppam jugee ba Bayax ñoo fekk ñu yëmbal sud ñu fête suñu anniversaire mouvement mu ñëw ànd ci ak ñun mobiliser groupe de presse am bàyyi temps am bàyyi léppam ñëw taxaw ñu jàppale ñu ba ñëpp ñi nga xam ne ñoo fa ñëwoon kontaan nañ ci jotaay bi ñun en tant que ay jeunes aussi nekk ci wàllu mouvement ci lañ gis ni acte bu Thierno Moussa def dafa nekk acte bi nga xam ne daf ñoo marqué moo tax tey ñu ne lu ñu mën ci jàpp dinañ ko bàyyi ñëw fekk si suñu tonton suñu père suñu frère suñu lépp ñëw jox ko suñu diplôme de reconnaissance bi nga xam ne am nañ ko ànd suñu diggante ak moom ndax ñun xamante wuñ woon ci lii la ñu xamante moom moo tax mu nekk acte bi nga xam ne daf koo def mu marqué ñu ñun aussi mënuñu koo sargal mënuñu koo fay mënuñu koo defal dara moo tax ñu ñëw avec benn diplôme de reconnaissance bi nga xam ne mouvement bi ñuy wax jeunesse en marche def doon ko pour jagleel ko kilifa gi mi Thierno Moussa Sow léegi moo taxoon ñu indil leen ko nii di la wax ni kontaan nañ bu baax kontaan nañ ci bu baax a baax a baax gis nañ yëg-yëg bi gis nañ taxaw bi kontaan nañ ci turu équipe bi yëpp ci turu mouvement jeunesse en marche kontaan nañ ci sa liggéey li ngay def gis nañ ko kenn dootu la présenté ci wàllum presse ak ci wàllum liggéey bi nga xam ne yaa ngi ci nekk di la ci ñaanal aussi di la ci encouragé ba lépp li nga xam ne bëgg nga ko ci yàlla suñu borom defal la ko te mu doon lu gën ci yow maa ngi lay santaat di la gërëm ci turu équipe bi di la wax ni kontaan nañ lii nag ce n' est qu' un début mais li ci kanam incha allah mooy dàq donc kii baa ngi nii ak équipe bi. ok jërëjëf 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 président maa ngi lay dalal ak jàmm di la sant di la gërëm di wax ne am naa mbégte bu rëy pour recevoir diplôme bi di ñaan yàlla yal na leen yàlla delloo yéen ci seen turu mouvement bi diplôme bu gën a rëy bi di ñaan yàlla aussi mu def mu may leen taxawaay bu dëgër ci biir réew mi ci biir Sénégal ndax ay référence ngeen xam nga boo nekkee ndaw dem jàngi am say diplôme li ci ëpp mooy gars yi dañuy toxu fi ñu nekk dem ci beneen secteur yéen yëmbal bi ngeen nekk ngeen taxaw joxante loxo taxawu yëmbal man de bés na ka tey maa ngi leen di wax ne maa ngi leen di tàllal loxo di ñaan tamit ngeen boole ma ci seen mouvement bi dama ci bëgg bokk ndax mouvement développement la ci sama tour ak tour ñi nga xam ne damay ànd ak ñoom ñuy yëngu doon ay acteur développement di la sant cant googu nag ma koy jaarle ci sama rakk sama jarbaat sama xarit Mamarka li mu def dafa jafe mooy képp koo taseel mu naw la ci sa jikko ñun dañ ko naw ci jikkoom naw ko ci yaram naw ko tamit disponibilité bi nga xam ne am na ko ci temps bi nga xam ne mi ngi koy joxe
waye ci acte yi nga xam mi ngi koy def ci walu santé bi mu fété parce que kuko fekk rek dina la orienter dimbali la tek la ci yoon momar jeureujeuf li lepp yow la yow ya nekkon parent bis bi nga jël ñu tek ñu ci sa kanam lolu sagal do ma dama la président moment bi dina sax dina reuy dina aggu fu sori ci barke alcorane te dinañ ci ñaan yalla suñu borom def ci effort aussi and ko ak yow lepp lu ngeen di def bu ngeen ñu woyé suñu ko wër may ak tal bi ak jot bi di ngeen ñu gis jere ngeen def contane na trop merci beaucoup jere jef merci beaucoup jere jef président jere jef sama patron bi mon président Diola bi jere ngeen def merci.